Audio. asalaamaaleykum nuyu na leen bu baax yéen ñu baaxul suivre seen chaîne bi de informatique facile tey ñu wan leen nan la ñuy jëlee document PDF yóbbu ko Word bu dee da nga soxla benn document PDF bu ko yóbbu Word soxla ko lool moo xam da ngay tàppe wala ngay ci def leneen nga pour mu bañ a jël sa temps nga nekk di tàppe fii xool fii tàppe fii pour nga def ko rek PDF yóbbu ko Word mu nekk copie collé moom lay doon mu nekk mooy lu gaaw dafa benn document te du mat ay 30 minutes moo gën ngay toog di tàppe léegi loolu pour nga def ko da ngay ñëw fii Google nga tàppe I love PDF dañuy tàppe waaw I love PDF def entrée dafa tàppaat I love PDF I love PDF après bu la ko indilee nga ñëw fii deuxième bi convertir PDF en Word foofu ngay dugg après da ngay ñëw fii mu defal la sélectionner le fichier PDF léegi da lay yóbbu directement ba sa ordinateur nga daal di tànn yow ban fichier mu ngay def Word léegi nañ ñëw télécharger defe naa fichier bi fii lañ ko mën tànn bi article du Sénégal PDF la xaar mu affiché léegi PDF bàyyi ne def convertir en Word fii mu la ko defal ci suuf foofu ngay bës léegi nag mu commencé di charger léegi fichier bi wàcc na mu ngi nii da ngay ñëw fii télécharger Word foofu ngay bës bu bësee télécharger Word rek da la koy télécharger directement mooy sa machine ordinateur léegi nañ dem ci document bi xool ko PDF gis nga PDF bàyyi nii article du Sénégal gis nga Word bàyyi nii article du Sénégal boo cliquer rek dala koy indi article du Sénégal PDF article du Sénégal avec Word leen la indi loon di leen jox dig daje ak suñu yeneen cours jaajëf waay